nekk chauffeur camion international nekk fii au niveau du Maroc parce que maa ngi bloqué wu fii ci portu Tanger depuis le 11 mars 2020 li waral blocage yi nag mooy affaire pandémie bi affaire Covid 19 bi léegi tamit maa ngi am tamit ay xarit yoo xamante ne ñoom it ay chauffeur international lañ ay convoyeur de bagages ñoom it ñoo ngi bloqué wu au niveau du port de Tanger au niveau du port de Algeciras benn port bu nekk fii ci frontière Espagne bi à 15 kilomètres du Maroc léegi ñooñu am na ci ñoo xam ne ñu ngi jóge Italie am ci ñoo xam ne ñu ngi jóge biir Espagne dëkk yu mel ni Saragossa am ñu jóge Madrid am ñoo xam ne ñu ngi jóge Portugal am ñoo xam ne ñu ngi jóge ay yeneen dëkk ci biir Europe bi bëggoon traversé ñëw Sénégal ak seeni camion mais boobaak léegi vu que ni ak problème pandémie bi ñu ngi nekk ci port Algeciras bi depuis presque 4 mois mais nag ñu gis ni affaire pandémie bi moom àdduna bi ba mu daj amul benn réew boo xamante ne même si bu fekkee dafa tëj ay frontières am tamit mais tëj na frontières yi pour les touristes et autres choses mais pas les chauffeurs de camions et les convoyeurs de marchandises d'accord parce que Espagnols yi ñu ngi jógee Espagne di ñëw Maroc di livrer seen marchandise ba Agadir ba Marrakech ba Casablanca ba fépp fu leen soob ci biir Maroc Marocains yi tamit ñu ngi jógee biir Maroc ak di yab ay fruits di yab seeni bagages di dem ba Allemagne France Portugal Italie Espagne Hollande ba Pologne amuñu benn problème ñu gis tamit ni Marocains yi tamit ñu ngi jógee seen dëkk biir Maroc di dem Sénégal di livrer seeni marchandises sans aucun problème ñu gis ni tamit ni ñu koy defee Sénégal sans problème noonu lañ koy defee Côte d'Ivoire noonu lañ koy defee Mali noonu lañ koy defee Burkina noonu lañ koy defee Mauritanie suñu autorité nag nangul leen ko amuñu ci benn problème mais pourquoi tamit ñun suñu autorité tamit nangul Marocains yi seeni chauffeur de camion seeni convoyeur de bagages di ñëw Sénégal di vaquer seen occupation comme il faut mais ñun ñu bañal ñu loolu parce que dama jàpp ni convention entre deux états c'est gagnant-gagnant man loolu laa jàpp mais nag li ma gis c'est le contraire mooy que ni relation entre Sénégal Maroc le gagnant c'est toujours le Maroc Sénégal boo la xoolee suy gagné lan la ciy gagné ay 10% loolu nag lu ñu war a xoolaat la parce que tey boo ñëwee fii au niveau de Tanger man gis naa fi ay sénégalais yoo xamante ne wàllu transit la ñuy def depuis 5 mois ngi nii ñu ngi toog liggéeyuñu war a fay seen kër war a lekk est-ce que loolu c'est normal gis naa fi ay jeunes yoo xamante ne ci port bi lañ doon dugg di daan seen doole xam nga depuis boobaa léegi ça fait 5 mois defuñu benn activité xam nga ñu ngi toog liggéeyuñu war a fay kër wala def nangam mais soo duggee ci biir port bi mu ngi liggéey normal transitaire naar yi ñu ngi liggéey ci ak camion espagnol yi ak camion naar yi nga xam ne dañuy def import export di dem Espagne ak jóge Espagne di ñëw Maroc léegi nag loolu ñun dañu bëgg a xam le problème c'est quoi man fan yii envoyé woon naa le consul Massamba Sarr benn vocal di ko expliquer lu mel nii mais non lan la may wax non tu sais nangam doo comprendre au fond da ngay gis ni benn maanaam benn faiblesse boo xamante ne dafa am ci suñu autorités yi envers les Marocains mais c'est quoi le problème Maroc seeni doom ñu ngi dem Sénégal di liggéey tranquille mais ñun ñi nga xamante ne ñun ay sénégalais lañ ñu ngi fii mënuñu liggéey pour lan man depuis 4 mois presque bi ma jógee Sénégal ak léegi ça fait 5 mois mais maa ngi def Maroc bientôt 4 mois yoo xamante ne maa ngi toog benn place di fay location di jaabante ci port bi di lijjanti dugg génn ñett ñu ne ma du ngeen dem am na ay sénégalais yoo xam ne 3 fourgonnettes lañ yor ñu ngi Dakhmar 80 kilomètres de la frontière de Mauritanie bërki démb ñu ngi simeeku tëdd ci kaw tali bi ñu Marocains dañ leen di rey mais dañ leen di bàyyi ñu dem bañuñ ci ba dem kaso loolu dafa ñaaw ci entre Sénégal ak Maroc yaa ngi dégg Marocains yi biir Sénégal dañ leen a lalal basan yaa ngi dégg fii je me rappelle daaw jik am na benn étudiant marocain bu ñu fi rey rek biñ ko agressé rey ko il a fallu benn femme marocaine daal di génn ci presse bi daal ne way on n'est pas en sécurité au Sénégal tatati il a fallu le directeur de la police nationale du Sénégal moo génn yaa ngi dégg pour démentir ñaata sénégalais la ñuy rey fii Maroc
xam nga il faut tamit suñu autorités yi ñu respecté ñu xam ni Maroc ni mu nekkee royaume Sénégal noonu la nekkee république léegi nag intérêt yi dafa war a nekk 50 voilà Maroc ñu ngi ñëw di leen jox ay marché yu mag biir Sénégal di leen jox liggéey suñu biir dëkk ñu koy liggéey soo demee biir Dakar ñoo fa fees dell yor place yu baax di liggéey amuñu benn problème mais tey boo ñëwee fii Maroc y a des sénégalais yoo xamante ne dañuy souffrir xam nga maanaam Sénégal gëdd bi mu jox Maroc marocains yi joxuñu ko sénégalais yi nekk fii dañuy wax nii rek boo waxee ñu ne non Sénégal Maroc c'est des pays frères ci làmmañ la yem c'est faux. C'est faux loolu lépp nag li ko waral mooy dañoo am ay autorités yoo xamante ne kenn xamul ay autorités lañ kenn xamul lu ñu doon yaa ngi dégg parce que li ñu doon matuñu ko voilà li ñu doon matuñu ko loolu nag mooy li nga xamante ne ñun war nañ ñu ci dimbali léegi nag problème bi mooy ñun ñaanuñu pour comme li xewoon jamono yële y a de cela 1 mois et demi sénégalais yi bloqué woon côté Daxmar ñu ci bari samay xarit lan xam naa leen bu baax ñoo bokk liggéey bi ñu bàyyi leen ñu jàll ñu lijjanti ko affaire yooyu ñu ne ministre bi moo wax lii moo bind fii nangam ñu bàyyi leen ñu dem Rosso ñu xaar leen foofu presse bi ñëw dëkk leen micro kenn ku ne di wax man buñ ma ko defee du ma sant kenn dañu waxante dëgg xam nga parce que dañ la bàyyi ci àll bi nga souffrir ci désert bi xam nga naan ngelaw naan poussière suuf si dugg la fu ne loo ci gis. am na benn malien boo xamante ne Daxmar foofu la gaañoo am na benn sénégalais boo xam bi mu ñibbee Sénégal la gaañoo yaa may dégg parce que situation yi ñu nekkoon ay situation yu yéeme la yaa may dégg ay situation yu yéeme la parce que nit ki le fait que mu nekk ci benn place boo xam ne bàyyiwu fa boppam rek bëgg a gis njabootam mënu koo gis rek loolu dafa metti nañu waxante dëgg ñun ñëpp ay sénégalais lañ waaw lu ñu bëgg mooy ñun bëgguñu ay voilà ministre bi lijjanti na ko wala kii woote na ainsi de suite léegi ñu régler affaire bi léegi mu jeex non dañoo bëgg égalité avec les Marocains dañoo bëgg li nga xamante ne moom la Marocains yi am ci suñu dëkk mooy que ni di indi seeni camion di dugg Sénégal tranquillement sans avoir de problème ñun tamit bu ñu jugee tee Europe ak suñuy camion ñu mun a traverser Maroc dans la tranquillité dem Sénégal loolu mooy dëgg. loolu ci waxam mooy dëgg mais marocains yi mënuñu ba pandémie bi commencé ba léegi seen camion yaa ngi dem ñu ngi liggéey tranquille ñun boobaak léegi ñu bloqué ñu da ngay tëdd 3 mois ñu jékki-jékki ñu ne waaw consul bi bind na ambassadeur bind na ministre des affaires étrangères léegi woo nañ Mauritanie ainsi de suite loolu yëfu ñàkk fayda la waaw ñun li ñu bëgg mooy ñun ay sénégalais lañ comme sénégalais yëpp waaw autorité yi nag li ñuy def tey jii bu fekkee doomu ministre dafa bloqué wu à l'étranger pexe yi ñuy def ba mu mën a jóge foofu ñëw yaa may dégg ñun doomu ministre beeg doomu Macky Sall ak doomu ki gën a pauvre ci Sénégal ñoo yem ñëpp ay sénégalais lañ carte d'identité sénégalais lañ yor passeport sénégalais lañ yor kon dañu war a yamale nit ñëpp yaa may dégg te nag tamit ñu jël intérêt sénégalais yi jiital ko mais pas ñuy jiital ay intérêt Maroc ak ay intérêt feneen loolu du dëgg du yoon voilà problème bi nag noonu la ñun am nañ du naqari trop. du ñu nekk fii nag di def ay vidéo di yuuxu di tëdd ci kaw taliman du ma ko defal kenn yaa ngi dégg du ma ko defal kenn mais li nga xamante ne moom xalaat naa ni peut-être su ma ko waxee mu jur njariñ dinaa ko wax def lijjanti ba gis ñoo xamante ne tey jii mun nañ ma ci jàppale yaa ngi dégg ma oo leen ñu teg ma ci ay piste parce que sonn nañ loolu mooy dëgg tey neexul nga bàyyi 4 mois 5 mois nga bàyyi sa njaboot ginnaaw yaa ngi dégg tëdd benn place xëyoo gontoo loolu du dëgg du yoon dafa rafetul sax mais ana humanisme c'est pas humanitaire dañu wante dëgg am na loo xamante ne dafa jaaduwul te état du Sénégal moo gën a xam li xew xam na ko yaa may dégg ministre des affaires étrangères xam na ko directeur des Sénégalais de l'extérieur xam na ko yaa may dégg consul bi moom dama koo jëlale mook ambassadeur bi ñoo yam waaw defuñu fi tous defuñu fi dara parce que tey sénégalais yi nekk ci àll bi bloqué wu nii ay liggéeykat lañ am na ci ñoo xamante ne dañ dem ci banque def prêt dem Espagne jënd ay camion def ci seeni bagage jaar ci yoonu suuf pour bañ a sàcc bañ a taxawaalu nga bloqué seen liggéey pour rien du tout te dëkk bi nga xamante ne moo leen bloqué dëkk boobu moom mu ngi liggéey normal di dem ci dëkkam loolu mooy yëfu lan
am na ay sénégalais yu jóge woon Italie samay xarit la ñu ngi Alxasira jëloon nañ bato bi ñëw ba Maroc delloowaat leen Alxasira loolu c'est normal. tey bu fekkoon camion légumes yi marocain yi frigo yi dañu ñëw ba Rosso Sénégal ni du ngeen dugg parce que bàyyiwu leen samay doomu dëkk ñu dugg seen dëkk pour mën a ñibbi si seen dëkk kon tey duma leen mën a bàyyi moins de 24 heures laa la wax nii Maroc daal di reculer ci décision boobu bu ko defee sénégalais yi continuer seen liggéey marocains yi continuer seen liggéey dans la tranquillité loolu mooy dëgg waaw ngeen baal ñu nag vidéo bi nag defuñu ko pour offenser kenn mais dañu am lu ñu naqari